seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa sëñ xabaar ñu ngi lay ziar di leen nuyu di leen ñaanal yàlla defal ñu jàmm sutura. waaw hépatite lu mel ni hépatite B, butéel bi nga xam ni dañ ko garder lu yàgg nga xam ni ba ci nit naanee ñu jël ko yóbbu ko raxas ba setul wala dara def ci ñam mënu laa wàll hépatite B. hépatite B pour nit la wàll la ko ci naan butéel wala kaas jox la na nekk tëflit bu tooy. xam nit teg gémmiñam teg làmmiñam après nga ñëw teg sa làmmiñ tëflit bu tooy boobu ci lañ mën a wàllee hépatite, mais du loo xam ne dafa yàgg nit ñëw dog cey naan kooku kenn mënu ci wàll hépatite. hépatite nag nekk na feebar boo xam ne hépatite B bëri na li nga xam ne dañ ko tuddee porteur sain, koo xam ni yore na ko mais feebaru ko mais mën na ko wàlle. donc yow mi ñu ko wàll tam mun na nekk ci yow doomu jàngoro développé wu nekk hépatite mais defu la feebar mais mën nga ko wàlle. mën na tamit nga mu dugg ci sa yaram def la feebar ñu tuddee ko pays ci wolof tuddee ko hépatite virale aiguë nga xam ne mën na faat, mën na la sonal lool tamit, mën nga caa rëcc mais tamit mën na la faat. boo jógee ci hépatite aiguë boobu am na beneen forme boo xam ni mooy mu nekk ci sa yaram di dund ci sa yaram ba yàgg fa lool ba indi fa liñ naan hépatite chronique. hépatite chronique boobu tamit mën na indi cancer, koy wax cancer foie. cancer foie boobu bëri woon na bëri goo xam ci Sénégal moo tax bu njëkk lay nekk ñi daan wax naan lay jeex na parce que ñu bëri foofu lañ leen daan entré. léegi wàññeeku na ndax ñàkk yi ñuy ñàkk hépatite tax na ba hépatite na mu meloon bu njëkk bëri gi mu bëriwul wàññeeku na ndax xale yi bokk ci génération 80 nga xam ne léegi ñu ngi koy ñàkku tax na ba wàññeeku na. donc kon na mu meloon bu njëkk melatu ko moo tax mën nañ jàpp ni hépatite wàññeeku na daal par rapport ak bu njëkk. waaw am na mbokk ku doon wax day laajte léegi ndax asthme des na ko doon. asthme am na liñ naan ndolleent, c'est-à-dire koo xam ni mbokkam dafa am asthme moom tamit mu am asthme ak famille boo xam ne da ngay gis ni bari na ci famille bi. looloo tax dañ naan asthme day tëb génération, c'est-à-dire sa maam am asthme sa papa amul asthme yow nga ñëw am asthme. souvent loolu moom la ñuy gën di gis ci lu jëm ci mel ni asthme, mais nag bu boobaa dañuy xam ni tam am na ci loo xam ni wàllu ndonant la. loolu la ñuy wax naan am na ay prédisposition génétique loo xam ne dañu koy doonante, mais nekkul systématiquement ku am asthme rek say doom wala say kii dem nañ wala say sët dañuy am asthme. mais li ñu seetlu mooy te loolu science wane na ko, asthme souvent day tëb génération. bu ko sa papa amee wala say am na rarement nga koy am, mais say ay sëtam mën nañ ko am. loolu am na ci asthme. asthme ndax dañ koy faj ba mu wér? waaw dinañ ko faj ba mu wér. maintenant dafa am garab yoo xam ni pour crise bi la, pour bu la crise daal ñu jot jàppee garab yooyu lañ lay jox pour nga tàggoo crise bi. am garab yoo xam ni moom la ñuy wax traitement chronique nga xam dañ la koy jox pour asthme bi dootu la dal. ak li ñuy wax garab yoo xam ni désensibilisation, c'est-à-dire asthme day mel ni sa yaram dafa am allergie loo xam ne bu duggee sa yaram day fatt dënd. léegi ñu def ba nga xam ni yooyu nga xam ne da koy déclencher mu arrêté. loolu am na ci asthme. donc moo tax bu mu ci doon rek boo gisee koo xam ni spécialiste la mën na ko faj nañ laa faj ba nga wér.
wér daal mën nga ni mën nga bañ a wér complètement mais crise yi daal mën na la bàyyi wala mën na gëj ba nga fàtte ko donc asthme des na dinañ ko faj ba mu tere bu baax. waaw diabète moom ak am doom jotewuñu dara toujours ay nit di am diabète di ami doom am na ñoo xam ne sax ci seen biir ëmb la ñuy gisee ne am nañ diabète donc diabète terewul am doom xëy na boo amee diabète surveillance ba mu laaj ak di toppatoo pour sa suukar bañ a am problème du wuute nag ki nga xam ni amul diabète mais diabétique yi dañuy am doom comme ñëpp donc loolu moom kenn du ko tere ku am diabète ndax ki dagg te am diabète du saa yoo daggee am problème ki nga xam ni mooy am diabète am problème bu daggee mooy koo xam ni diabètam équilibré wu diabètam dafa toll foo xam ni yaramam cellules yi yàqu na wala équilibré ba nga xam ni bu daggee day mel ni kii bu ñu suy suukar nga xam ni doomu jàngoro daf cay sawar day sawar infecté mais ki nga xam ni diabètam équilibré na wala mi ngi jëli garabam insuline wala leneen ba équilibré moo keneen ñooyam mën na dagg te du ko wàññi dara mais dañ lay wax moytu ko ndax souvent équilibre diabète dafa yomb te boo feebaree wala nga mel wala dara day gën a indiwaat problème moo tax mais nekkul ni ko am diabète du am doom wala kenn du ko césarienne wala kenn du ko nangam kenn du ko opéré wala kenn day ki am diabète dañ koy opéré comme ñeneen ñi day dund comme ñeneen ñi à condition que mu équilibré diabète am mu bañ ko indil problème mais jotewul dara daal du wàññiwul dara pour am doom ak yooyu fekkee mi ngi saytu wér gu yaram. waaw ki nga xam ne dafa bëgg a tuur ndox tàyyee jóg ndax bëgg nelaw du tax mu yàq ay reem parce que gaayewul noonu ki saf saw di saw normal di tawul dara kooku ay reem tuur ndox ba du ko yàqee noonu ki bëgg a tuur ndox tàyyee la jóg kooku moom tant que mi ngi koy mën xanaa kay mu indil koy jafe-jafe mooy jekk ba ngay dem bala ngay saw nga saw sa tubéy wala nga def dara parce que tant que yaa ngi koy mën a muñ rek mooy eggagul foo xam ni dépassé na la parce que sanguwaay moom boo ko bëggee dëgg-dëgg mu toll foo xam ni moom nga téye ko dootoo ko mën ngay nelaw nga ñàkk nelaw ci yam fokk nga tuur ko sinon nga tuur ko ci sa kaw kooku moom li olof di wax naan dafa njàmbali kooku moom bu ci tollee moom fokk nga tuur ko mais nag nekkagul foo xam ne mën na indi problème ci rein wala dara ki am problème rein mooy koo xam ne dafa am li ñu naan rétention chronique incomplète c'est-à-dire tuur ndox bi dafa dul jaar yoon bay kale ndànk ba indi jafe-jafe ci wàllu roño yi kooku moo am problème mais kii moom dara xanaa kay tàmm loo xam ni mën na laa indil jafe-jafe rek mais sinon problème fonctionnel la rek waaw boo ko mënatul muñ moom fokk nga xarit waaw